بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. mbokk yi ñu ngi ci guddik bisu àllarba tolloog ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru koor bu barkeel wi ñu nekk ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak benn ginnaaw gàddaay yonent bi alayhi salaatu wassalaam. mu am lu lenn ci suñu mbokk sàkk woon ñu ci jéem a taxaw te mooy benn fatwa boo xam ne bu xaw a tënku la, xaw a tamit simple ci ni mu tëddee, bu kenn ci ñi yëngatu ci xam-xam ci réewum Yaman ñu koy wax Cheikh Abu Ammar Muhammad ibn Abdullah Ba Moussa defoon doon tontu benn laaj bu am solo wala ay laaj yu am solo. mi ngi ko fekk nag ci Makkatul Mukarrama. ñu ne woon incha allah dinañ leen ci jéem a jàppalanteeg ñoom kon ci lañ jóg ci ndimbalul yàlla déglu fatwa bi bind ko taxaw nag di ko jéem a firi amaan na ci lenn ci ay làkk yoo xam ne suñu borom defal nañ ci jàppandal. kon moom Cheikh Muhammad Ba Moussa nee na bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulihi alamin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. kon mi ngi tàmbali ci turu yàlla yëpp di ci sàkku ndimbal ci borom bi tabaraka wa taala, waaye di ko sant moom yàlla mi nga xam ne mooy borom bi ndaafoon yëpp, di julli di nuyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy yonent bu wóor bi, naka noonu di julleek nuyoo ci ñi nga xam ne ñooy ay ñoñam ak saxaabaam, waaye ak ñi nga xam ne mooy mboole seen. amma baadu, ginnaaw loolu, fa haada saailun yaqul, lii day aji laaj la juy laaj, moom nag ki ci saan waxam dafa wax wa haada saailun yaqul, loolu xëy na da koo rëcc, waaye làmmiñu arab la ca wér mooy ñoom buñ ne amma baadu dañu naan fa. loolu moo ñëw ci mboolem xutba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. loolu tamit mooy al arabiyatul fasiha, arab bu leer noone lay tëddee. amma baadu fa haada, kon mu ne lii aji laaj la juy laaj, nee na yaqulu nee na maa xukmu salaatul iidi fi lbuyuti bi sababi wabai corona. lan mooy atte julli iid ci kër yi ci sababu mbas mi di corona. wa hal laha xutbatun fi lbuyut, ndax su boobaa buñ ko fa dee julli day ànd ak xutba, maa zikri sifati salaatil iidi saxiixa, ànd ak nga tuddal ñu melokaanu julli iid bi nga xam ne mooy melokaan bu wér bi. aljawaab mu ne tontu bi, wa min allahi astamiddu al awna wa sawaab, te ci yàlla lay sukkandiku ngir am dimbalam ak dëppaleem. wa nahnu al yawm fi yawm al ahad fi thamin ashar min shahri ramadan li aami wahidin wa arbaina wa arbamiatin wa alf min al hijra. mu ne ñu ngi tey bésub dimanche di fukk ak juróom ñett ci weeru koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak benn ginnaaw gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. wa min jiwaari baytillahi al atiq bi makkata al mukarrama sharafaha allah, te yàlla dogal na ñu ngi nekk ci wetu néegu yàlla bu yàgg bi te mooy kaaba gi nekk fii ci makka muy dëkk bu tedd bi. yan na ko sun borom tabaraka wa taala dolli teddange. aqul mu ne maa ngi wax pour tontu ki ma laaj, salaatul iidayni lii di julli ñaari feet yi muy korite ak tabaski, mashru'atun bi nassi wal ijmaa, lu ñu yoonal la ci lu yaxu ci mbindum sharia muy alquran ak hadith, waaye tamit ci dëppoog borom xam-xam yi, bi maanaam lu ñëw la ci wax bi mooy nass bi, waaye tamit lu borom xam-xam yi dëppoo la wute wuñ ci. summa ixtalafa al ulamaau fi xukmiha ala salaasati aqwalin, ginnaaw nag bi borom xam-xam yi dëppoo ci ne julli gu ñu yoonal la, lan mooy atteem ñoom wuute nañ ci wax ci ñetti wax. al qawlu al awalu, wax gi jiitu
qaalu annaha sunnatun wa hada qawlu jumhuri al ulama ñoom nee nañ sunna la boo xam ne dayoom mooy ku ko def am yiw waaye ku ko deful amoo lu la ciy fekk mu ne te loolu mooy waxu ñi ëpp ci borom xam-xam yi wal qawlu thani beneen kuréel bu ñaareel ci borom xam-xam yi qaalu ñoom nee nañu fardu kifayatin nee nañu farataak mbooloo la bi maana farata joo xam ne mi ngi gàllu ci loosu waa dëkk bi yépp bu fekkante ne kenn taxawul ci def ko mbooloo mu doy buñ ko taxaweewul su boobaa ñëppay bàkkaar waaye nag ña ko taxawee ñoom dañuy teggi bàkkaar bi ñi ci des te tiyaaba ji féete ak ñoom fardu kifaaya mooy lépp loo xam ne mbooloo buñ ko taxawee bu mat sëkk mu wàcc ña ca des tiyaaba ji nag ña ko jëf ñoom ñoo koy am wal qawlu thalith ñetteelu kuréel ci borom xam-xam yi qaalu ñoom ñu ne waajibatun wujuban ayniyan ñoom ñu ne déet lii kay farataak jëmm la mooy jëmm ju ne dafa war ci moom bu amul ngant mu taxawee ko wa hada te loolu madhabu alxanafiya mooy deminu ngirum imam abu xanifa wa bihi te ci wax jooju tamit qaala ibnu habib min almalikiya borom xam-xam bii ñuy wax ibnu habib ci ngiru imam malik moom tamit wax jooju la nootal moom lay demee wa huwa riwayatun an ahmad nekk na tamit benn nettali bu ñu nettali ci imam ahmad waxtaara hada alriwayata waxtaara afwan hadihi alriwayata te tànn na riwaaya boobu wa hada alqawla ak wax jooju ibnu taymiyata wa ibnu alqayimi wa sanaani ki nga xam ne mooy ibnu taymiya wax jooju la tànn ki nga xam ne mooy ibnu alqayim wax jooju la tànn as-sanaani wax jooju la tànn moom tamit wa rajjahahu ash-shawkaani moom tamit da ko nootal nee na wax jooju moo gën a lëng moo gën a dëgër wa min al ulama al mu'asirin bokk na ci borom xam-xam yi ñu jamonoonteel borom xam-xam yi mujj yi nga xam ne ñoom tam gis-gis boobu lañ am al allaamatu ibn Baz borom xam-xam bu mag boobu di Abdul Aziz ibn Baz wa ibn Uthaymin ak Muhammad ibn Salih al Uthaymin wal albaniyu ak Muhammad ibn Nasir al albani wal waadi'iyu ak ki nga xam ne mooy Muqbil ibn Hadi al waadi'i rahmatullahi ala al jami' yàlla na yërmande yàlla nekk ci seen kaw ñoom ñëpp wa hada al qawlu te wax ji nag huwa al qawlu rajih man mii tamit damaa gis ne mooy wax ji noot mooy wax ji gën a wér wa adillatuhu kathiratun li koy layal di wane ne moo gën a lëng ci wax yi moo ci gën a wér lu bare bari la ay tegtal yu bari la am laysa hada makaanu bastiha tolluwaay bii ma toll di tontu laaj bi nekkul palaasu ma tudd tegtal yooyu ak lay yooyu nga xam ne ñooy dëgëral waxu ñetteel bi wa qad zakartuha mufassalatan walillahi alhamd fi kitaabi almanxalatu alfiqhiya sharhu ad-durar albahiyya tudd naa ko ci sama téere bi nga xamante ni moom laa tuddee almanxala alfiqhiya ma ci doon sharh di ci sara ad-durar albahiyya foofee tudd naa fa layya mufassalatan nekk lu ma faram fàcce walillahi alhamd ñu ciy sant yàlla wa ida ta'azzarat salatu al-eid fi al-musallayat wal masajid bi sababi waba'i corona bu fekkante ne julli eid dafa nekk lu ñàkk jàppandi dafa nekk lu am jafe-jafe ci ñu taxawal ko ba ngant am ci ngir sababu mbasu corona bi ñuy dund loolu tax mënuñu koo taxawal ci bayaal yu yaatu yi wala ci jàkka yi kama ta'azzarat qablaha salatu aljumuati waljamaati fi lmasajid comme ni nga xam ne lu jiitu korite gi julli jumaa yi ak julli juróom yi tamit ngant am na ca ba mënuñoo nekk julli yi ñuy taxawal fa innaha tusalla fi lbuyut su boobaa moom julli boobu dañ koy julli moom julli iid dañ koy julli ci kër yi kii déglu nag te mu déggoon fatwa bi ci arab dina seetlu ne moom cheikh bi buy wax day wax fil biyut di kasra baa bi man ñun fii dañoo tàmm sunu làmmiñ fil buyut di damma li nga xam ne mooy baa bi ñu koy jàng bi damm ñaar yëpp arab bu wér la ñaar yëpp ñëw na ci jànginu alquran ñu jàng biyut kon ñu xamee ko noonu rek moom la mu wax lu wér la ñun tam lii moo nekk lu sunu làmmiñ damm ñu min ko
kon tusalla fil buyuti dañ koy julli ci li nga xam ne mooy kër yi jamaatan moo xam ñu jullee ko mbooloo wa furada wala ñu jullee ko benn benn lépp day wér tusalla kon jamaatan wa tusalla furada mën nañ koo julli ak mbooloo comme mën nañ koo jullee benn benn li annaha xaalatu ajzin ndax situation bi ñu nekk tolluwaay bi ñu tolluwaayu jafe-jafe la ak télé situation jafe-jafe la ak télé fa tusalla rakaatayni biduni xutba dañ koy julli ñaari rakaa yoo xam ne ginnaaw ga xutba tu ci am wa dalika loolu nag julli googa ma ngay am baada tuluuci shamsi ginnaaw bu jant bi fenkee qiida rumxin mooy ba yëkkatiku lu tolloog benn xeej bin nafsi wal ijmaa loolu moo nekk yax ci taksi loolu tamit moom la boroom xam-xam yi dëppoo hada awal waqtuha foofu mooy waxtoom bu njëkk mooy jant bi fu mu fenkee ba jóg lu tolloog xeej kon hada huwa awalu waqtu salaatil iid loole mooy fii julli gi iid tàmbale mooy waxtoom bu njëkk qaala cheikhu ibnu uthaymin rahimahullah borom xam-xam bii di ibnu uthaymin yal na yàlla yërëm ko nee na wa waqtuhu waxtoom ay al iid min ki nam julli iid bi tawqiit al muasir buñ ko doon xayma ci heure montre bi ñuy takk muy heure jamono ji baada tuluuci shamsi day nekk ginnaaw bu jant bi fenkee bi miqdaari rubu saatin day nekk bu jant bi fenkee ba weesu fukki minute ak juróom taqriban ñu koy à peu près noonu wa amma axiru waqti salaatil iid amma waxtoom fan la yem fan la jeexee moom jullig iid fa huwa waqtu zawal mooy waxtu bi nga xam ne jant bi dina xàllar bi ko jóge ci penku bi jëm ci sow bi ginnaaw bu mu tolloo ci digg asamaan si te loolee mooy zawal bi nass wal ijma loolu tamit noonu la nekkee lu yàqu ki textu sharia yi nekk tamit lu am dëppoog borom xam-xam yi mooy borom xam-xam yi wuute wuñu ci fi mu tàmbalee ak fi nga xam ne foofu la yem kon mu ne yaani loolu li muy tekki mooy yantahi waqtu salaatil iid bi duxuli zuhr mooy fi waxtu tisbaar di duggee foofee la waxtu julli iid yem fa ida daxala zuhru fu waxtu tisbaar bi di duggee rek intaha waqtu salaatil iid foofu la jeexee waxtu bi nga xam ne moom la sharia yaataloon maye ko pour ñu mën faa julli iid diggante fu jant ba fenkee ba jóglu tollo xeej ba fu jant bi di xàllar bi ko ci digg asamaan si loolu tamit bil ijmaa loolu tamit amul wuute ci borom xam-xam yi dañ cee dëppoo kon fa man naama képp koo xam ne da nga nelaw aw nasiya wala nga fàtte summa zakara qabla zuhri ginnaaw gi nga fàttaliku laata tisbaar gi di dugg yusalliha qabla zuhri kooku da koy julli laata tisbaar gi di dugg wa qawluna biduni xutbatin wax gi ñu wax nag ne dañ koy julli te du am xutba li anna al xutbata la takunu illa lil imami wal jamaati al kubra ndaxte xutba moom du am lu dul ci imam ak mbooloo mu mag ma nga xam ne imam ba jiite na ko wa hada madhabul jumhur loolu tamit mooy gisiinu borom xam-xam yi ëpp ci borom xam-xam l'islam yi wastadallu ala anna salat al iidi ida kanat fi l bayti takunu biduni xutbatin bima sabata an anas ibn malik radiallahu anhu ñu tegtaloo ci luy wane ne julli iid bu fekkee ñu ngi ko jullee ci kër gi du ànd ak xutba ñu ngi tegtalu ci loo xam ne sax na ci àndandoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ki nga xam ne mooy anas ibn malik yal na yàlla gërëm ko annahu naka moom anas kaana ida fatathu salaatul iidi nekkoon na koo xam ne bu ko julli iid rëccoon ma al imam ci ginnaaw imam bi maanaam bu ko tardé woon jamaa ahlahu dafa daan dajale njabootam gi fa salla bihim mu jiite leen julli misla salaatil imami comme julli gi imam bi jiite fil iid ci bayal ba wala ci jàkka ja ci feet bi moo xam korite la wala tabaski rawahu al buxaari nettali boobu al imam al buxaari nettali na ko muallaqan mu taaliq ko suñu waxee loo xam ne dañ koo taaliq ci ilmul mustalah mooy nettali goo xam ne dañoo maanaam dindi lenn ci càllale gi ci anam gu toftalewu moo xam nag lenn lañ ci dindi wala lépp lañ mujjee dindi dem directement ci ki nga xam ne mooy borom nettali gi su boobaa dañuy wax ne loolu dañ ko nettali daal di ko wékk maanaam mu nekk lu ñu taaliq loolu mooy maana taaliq bi ci déggiinu
borom xam-xamu xadis yi moom nag am na ñaari xaaj mooy al athar aw al xadis al muallaq dinañ ko nettali bi sigati al jazm comme ni ko imam al Bukhari defee fii al Bukhari dafa nettali li mu nettali ci Anas bi sigati al jazm mu nettali ko ci anamuk dogu anam goo xam ne du anamuk nee nañu du anamuk nettalees na waaye dafa ne Anas def na kon mu nekk anamuk dogu loolu su amee moom al muallaq dafay génn ci xaaju xadis yu lompoñ yi dugg ci li ñu nangu ndax borom am na fu mu sukkandiku ba dogg ci ni mu ko nettalee waaye bu fekkee dañ koo nettale bi sirati tamrid wa tadif ñu nettalee ko ci anam ak lompoñal ko comme lu mel ni nettalees na ci Anas wala toxalees na ci Anas nee nañu Anas daan na waxin boobu su amoon des ci taxaw jàppee ko lu lompoñ lu wéradi ba ba ñuy gis loo xam ne dëgëral na ko bokk na nag ki liy wane ne al imam al Bukhari la mu def lu xam-xama la moom am na sukkandikukaay ba nettali ko bi siratil jazm ci anam ak dogu ci mooy li nga xam ne moom mooy li topp ci wax ji mooy wa wasalahu ibnu abi shaybata fi l musannaf bi isnaadin sahih ibnu abi shayba boo demee ci musannafam moom même nettali bi Bukhari nettali taaliq ko mooy mu dindi li nga xam ne mooy càllale ga al imam wala borom xam-xam bii di ibnu abi shayba moom ca musannaf da ko nettali ci càllale gu toftale gu jokkoo gu wér fa hada al asaru kon nettali gi saxiixun bu wér la wa in kaana cheikh al albani rahimahullah qad yaani daafa donte borom xam-xam bu mel ni al albani moom gisul ak wéram da ko lompoñal taban fi hada al asar lam yuzkar annahu kaana yaxtub nettali bii nag li ci feeñ mooy waxuñu benn yoon ne Anas bu jiite waan mbooloo ma da daan xutba kon loolu fesu ci wa innama yusalli bihim yaani baqiyat as-salaa mooy Anas kay da daan julli jiite njabootam julli gi nga xam ne mooy julli ga it gën a mu tëddee wa hada te demin boobu mooy buñ ko jullee ci kër yi du ànd xutba ixtiyaaru cheikh al islam ibn taymiya mooy li cheikh al islam ibn taymiya tànn lu ko jiitu wal imam al buxaari tamit jiitu na ne moom tamit loolu tànn na ko wa gayruhuma ak ñeneen ñu dul ñoom ñaar wa bi hada te ci lii afta samahatu cheikh Abdul Aziz Ali Cheikh ki nga xam ne mooy mufti Arabie Saoudite jamono gi ngi dund moom tamit ci lii lay ubbee mooy ki nga xam ne moo jiite jotaayu xam-xam ba gën a mag ci réew ma moom nee na anna salaat al iid li nga xam ne mooy julli feet moo xam korite la wala tabaski bu nekkee fi zamani corona dafa nekk ci jamonoy mbas mi di corona tusalla fil buyut dañ koy julli ci kër yi bi duuni xutbatin ci lu àndul ak xutba wa qalat al lajnatu daaimatu bi riasati cheikh Abdul Aziz ibn Baz rahimahullah même kuréel googu jamono ba ko cheikh bin Baz di jiite wax nañu ñu ne wa man faatatuhu salaatul iid képp koo xam ne julli gi iid rëcc na ko wa ahabba qadaaha te mu ko namm ko dabaatal fay ko istuhibba lahu dalika kooku soppal nañ ko loolu fa yusalliha na ko julli ala sifatiha ki melokaan ba nga xam ne moom la ko booloo ma jullee min duni xutbatin ci lu àndul ak xutba baadaha ginnaaw bu sëlmalee bu jullee ba pare hada huwa shahidu min al fatwa lii mooy li ñu soxla ci fatwa Cheikh Abdul Aziz bi ci jamonoom rahimahullah mooy lan annaha moom julli gi iid ida sulliyat buñ ko jullee fil bayti ci kër fa tusalla dañ koy julli bi duni xutbatin ci lu àndul ak xutba wa hakada al musafir naka ni aji tukki ji nekk ci yoonu tukkeem yusalli salaatal iid day julli iid bi duni xutba da koy julli du ànd ak xutba mooy fa mu ko fekk ci yoonam rek mën naa wàcc waruwaayam julli li nga xam ne mooy julli gi mooy julli iid gi ndem wàcc bi jàppandi na ko bu wàcc bi jàppandiwul tamit mën na koo julli ca kaw fa nga xam ne mooy waruwaay ba wa hakada naka noonu ashabul a'zari fil buyut naka noonu ñi am ngant te nekk ci kër yi yusalluna salat al iid fil buyut biduni xutba ñoom tam dañuy julli iid ci biir kër yi ci lu àndul ak ñu ci xutba al marid bokk na si ñooñu ki feebar wal mar'atu jigéen boo xam ne tamit am na jafe-jafe pour dem wa kullu man kaana lahu udrun ak képp ku am ngant fa innahu yusalli fil bayti biduni xutbatin kooku day julli ci kër gi iid ci lu àndul ak xutba wa nahnu al ana bi sababi hada al waba
ñun nag ci jamono bii nga xam ne ci lañ toll ci sababu mbas mi di corona indana udrun shar'iyyun walillahi alhamd am nañ ngant boo xam ne sharia moo ñu may yombalal ñu jullee ko ci kër yi ñu sant yàlla ci yombaluk l'islam googu wal xulaasatu fi sifati salaatil iid as-saxiixa fi l-buyuut kama yali te buñ doon tënk jullik iid na mu ñëwee te wér ci sunna ñu mën koo jullee noonu tamit ci biir kër yi nii lay tëddee awalan tomb bi ci jiitu mooy tusalla baada tuluuci shamsi bi rubu saatin dañ koy julli bu ku ko nam ma julli ca tàmbali waxtu ba da nga koy julli ginnaaw bu jant bi fenkee ba teg 15 minutes mooy ñeenteelu waxtu buñ ko xaajoon ñeenti xaaj benn xaaj ba mooy 15 minutes fukki minutes ak juróom bu jàllee ginnaaw bu jant bi fenkee kon mën nga koo julli mooy loolu lu muy tekki mooy tantadiru rubaa saatin mundu an tara xaajiba shamsi xata tadhara alchamsu da ngay xaar bu jant bi commencé génn ba nga gis wetam bi njëkk a génn rek nga may ko ba mu génn ba génn bi leer nga xaar fukki minutes ak juróom summa tusalli intadir ruba saa summa tusalli xaaral fukki minutes ak juróom ginnaaw ba mu génnee moom jant bi ba leer nga julli hada awalan loolu mooy tomb bu njëkk bi thaniyan tomb ñaareel bi mooy tusalla biduni adhanin wala iqama julli ga comme buñ demoon ci mbooloo ma nga xam ne amul nodd amul liqaam ci biir kër gi tamit amul nodd amul liqaam maa fihi adhan wa iqama amul nodd amul liqaam nodd ak liqaam amul maa fihi adhan wa iqama illa li salawat al xams wal jumaa faqat nodd ak liqaam ci julli juróom rek la am ak julli juma yeneen julli ci l'islam amuñu nodd amuñu liqaam salisan ñetteelu tomb bi yujharu biha fi l qiraati njàng mi ngi jàng ci julli gi iid tabaski wala korite dañ koy biral al qiraatu njàng ma jahriyatun jànguk biral la wa laysat sirriyatan jànguk yelu rabi'an ñeenteelu tomb bi yaqra'u fi rakaati al ula aji julli ji moo xam moom kenn la wala daa jiite mbooloo mu ndaw mi ci kër gi waxuñu nag ay nit di joxante rendez-vous di dajee ci benn kër gu yaatu déedéet loolu dafa safaanoog li nga xam ne moom la ñuy tere ci waxtu bi mooy ne nit ñi nañu moytu dajaloo gi kon mbooloo mi tax ñuy wax fii ne mën nañ koo julli mbooloo mën nañ koo julli kenn mooy ñoo xam ne yàlla def na ñoom genn njaboot lañ genn famille lañu buñ ko bëggee julli ci mbooloo dagan na ci ñoom ñu jël seeni matuwaay pour julli ko kon aji julli ji dafay jàng yaqra fi rakaat al ula ci rakka bu njëkk bi alfatihata lii di suratul fatiha wa sabbih mu jàng suratu sabbih te mooy suratu al a'la sabbih isma rabbika al a'la ida kaana yaxfaduha ndem mokkal na ko wa in lam yaxfadha bu fekkee mokkalu ko nag yaqra ma tayassara ba'da al fatiha day jàng li jàppandi ci moom ginnaaw al fatiha xaamisan juróomeelu masala bi yaqra'u fi raka'a athaniya alfatihata wal ghashiyata mooy surat al ghashiya day jàng ci ñaareelu rakka bi suratul fatiha ak li nga xam ne mooy suratu al ghashiya hal ataaka hadithul ghashiya moom itamit ida kaana yaxfaduha bu dee mokkal na ko bu ko mokkalul aw yaqra wala mu jàng ma tayassara ma al fatiha li jàppandi ci moom ginnaaw fatiha naam fii dafa tudd suratu al a'la sabbih isma ci rakka bu njëkk bi al ghashiya ci suratu hal ataaka ci rakka ñaareel bi ngir wane ne loolu sunna bu saxla ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ko daan jullee noonu waaye tamit ci buntu yombal tuddul leneen li nga xam ne tam yonent bi daan na ko def lu bari mooy yonent bi alayhi salatu wassalam ñëw na ci sahih imam muslim daan na jàng ci rakka bu njëkk bi suratu qaaf comme ni nga xam ne daan na jàng suratu al a'la sabbih isma rabbika daan na jàng yenn saa yi foofu suratu qaaf ñaareelu rakk bi ni mu ki daan jàngee suratu hal ataaka hadithul ghashiya noonu tamit la ci daan jàngee suratul qamar iqtarabati saa'atu wa inshaqa al qamar kon ñaar yooyu yëpp yu wér la ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom dafa indi lii ci buntu yombal bal gis nga sax wane na ni ku mokkalul saar yooyu nga xam ne ñoom la yonent yàlla bi daan taqoo di ko jàng dina wér ci moom lu mu mokkal ci alquran lu mu tuuti mu jullee ko sadisan juróom benneelu tomb bi yukabbiru fi rakaati al ula sab'a takbiratin ma'a takbirati al ihram qabla qiraati al fatiha rakk bu njëkk bi da ci kabbar juróom-ñaari kabbar yoo xam ne bokk na ci seen biir kabbaru armal bi
juróom-ñaari kàbbar yooyu nag ñoom ñëpp ñooy jiitu jàngu fatiha gi bu kàbbaree bu juróom-ñaari mat ci lay soog a jàng suratul fatiha hada mazhabul jumhur loolu mooy deminu li ëpp ci borom xam-xam yi wa huwa sahih te tamit mooy li wér yukabbiru fi rakaati al ula 7 takbiratin maa takbirat al ihram qabla qiraat al fatiha dafay kabbar ci rakka bu njëkk bi juróom-ñaari kabbar yoo xam ne armal bi mi ngi ci biir lu jiitu mu jàng fatiha wa hada mazhabul jumhur te loolu mooy deminu li ëpp ci borom xam-xam yi saabi'an juróom-ñaareelu tomb bi yukabbiru fi rakaati thaniya day kabbar ci ñaareelu rakka bi 5 takbiratin ghayra takbirat al intiqal juróomi kabbar yoo xam ne bi muy jógaalee bokku ci yaani allati yartafi'u biha min as-sujudi ghayraha kon buy jógee ci rakka bu njëkk bi dem ci ñaareel bi ci bu muy jóg ci sujud ba am na rakka am na kabbar bu muy jógaalee kabbar boobu bokkul ci juróomi kabbar boobu bu ko jógaalee ba taxaw ne tem ci lay soog a kabbar 5 takbirat yeneen juróomi kabbar ghayra hadhihi bu wuuteeg kabbar bi muy jógee yukabbiru kon dina kabbar 5 takbiratin fi rakka athaniya juróomi kabbar ci rakka ñaareel bi ghayra takbirat al intiqal walis kabbaru jóggi kabbar gi nga xam ne moom la ñuy jógee ci rakka bu njëkk dem ci ñaareel loolu tamit juróomi kabbar yëpp qabla qiraat al fatiha ñooy jiitu njànguk suratu fatiha bi ñu jàng di ci soog a teg beneen saar wa hadihi kabbar yi nga xam ne moom la ñuy kabbar ginnaaw li nga xam ne mooy kabbar armal bi ak yi nga xam ne mooy juróom yi ñu tudd fii hadihi takbirat kabbar yi yusammunaha borom xam-xam fiqi dañ koy tuddee takbirat az-zawaid dañ koy tuddee kabbaru ndollant yi qabla qiraat al-fatiha ñoom ñëpp dañuy xew ginnaaw ñoom ñëpp dañuy xew laata lu jiitu ñu jàng surat al-fatiha inda jumhuri ahli al-ilm ci li ëpp ci mbooloo borom xam-xam yi saaminan juróom-ñaareelu masala bi juróom-ñaareelu tomb bi yarfa'u yadayhi ma'a kulli takbiratin dina yëkkati loxoom moom aji julli ji àndale koog bépp baatu allahu akbar mooy bépp takbir wa hada madhabul jumhur loolu tamit mooy deminu li ëpp ci borom xam-xam yi yarfa'u yadayhi ma'a kulli takbiratin day yëkkati ñaari loxoom àndale ko ak bépp takbir yaqulu allahu akbar maanaa dafay wax allahu akbar mu àndale ko wa yarfa'u yadayhi yëkkati li nga xam ne mooy ñaari loxoom taasi'an juróom-ñeenteelu tomb bi te moo ci mujj laysa hunaka zikrun yataxallalu takbirati zawaid amul zikr maanaam tudd yàlla wala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo xam ne dees na ko def ci diggante kàbbaru ndollant yi loolu nag ànd jumhurul ulama ci li ëpp ci borom xam-xam yi wa rajjahahu min al ulama al mu'asirin bokk na ci borom xam-xam yi kon nootal ci jamono gi mujj ji ibnu Uthaymin Muhammad ibnu Salih al Uthaymin ak al Wadi'i mooy Muqbil ibnu Hadi al Wadi'i wa ghayruhuma ak ñeneen ñu dul ñoom ñaar yaani indama taqulu allahu akbar jamono bi nga waxee allahu akbar wa taskut nga ne da nga naan teg nga ne teg laata ngay kàbbar beneen kàbbar bi hal fihi zikr ndax am na luñ fa war a wax am na luñ fa war a tudd la laysa hunaka zikrun amul luñ fa war a tudd loolu nag ci gis-gisul yëpp ci borom xam-xam yi ndax am na ci ñoom ñu néew ñu gis ne sax na ci Ibn Mas'ud ci Hudayfa ci Abu Musa al-Ash'ari ne ñoom daan nañ ko def kon wallahu ta'ala a'lam foofu la fatwa bi yem mu ne yàlla mu kawe mi moo gën a xam wa huwa a'azzu wa akram yàlla moo gën a tedd yàlla mooy ki nga xam ne mooy ki gën a tedd wa sallallahu ala muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in mi ngi julli waat di sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i ñoñam ak i àndandoo mboole seen kon foofu la firi fatwa bi yem ñu ñaan yàlla tabaraka wa taala mu def ko muy loo xam ne jaam yi dinañ ci jëriñu wa sallallahu ala nabiyina muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in